ñi ngi dalal tey jii fii ci Touba fii nga xam ne moom mooy kër xasida yi mais spécifiquement fi nga xam ne moom la ñu tuddee musée kër xasida yi. dañuy ànd ak yéen wan leen musée bi nga xam ne daara Hizbut Tarqiyyah moo ko def ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides. kon ñu ànd ma wan leen alors damay njëkkee tàmbale yéen ci li nga xam ne moom innovation de taille la innovation majeure maanaam lii la ñu tuddee le grand livre numérique des xasaayid. grand livre numérique des xasaayid suñ ko waxee livre bi 2 mètres lay def lii ngeen gis nag dafay nuru écran rek waaye gën naa sori écran ndax wàllu xarala yu xóot a xóot moo ci nekk yoo xam dañ koo booleeg li gëstu laaj mooy chercheurs yi sunu mbokki chercheurs yi danañ xam lu ñuy wax musée bi nag li ci mat a jàpp mooy dañ ko def musée hybride suñ ko waxee ci wolof yaa ngi koy déggee lañ daan baaxoo xam ci musée mooy ñëw fekk barab ñu teg ci ay mbir ne la lii kat barab sàngam la jóge dañ ne loolu mënut a ñàkk ndax téere yi bëgg nañ ñu gis ko waaye fi àddina tool dox na dox goo xam ne ci wàllu xarala ak technologie mënul woon ñàkk ñu boole ko ci. ku ne xam ne ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul li ñu wax te gis ko te muy dëgg te muy lu wér mooy li mu bind ci àddina kenn mësu koo bind ci àddina ci nombre ci diversité maanaam ay façongin ci xam-xam bi ci xereñteef bi maanaam créativité bi lam ca def ci àddina ba àddina daj mësaguñu gis ko ko def loolu moom lu wér la moom. kon daanaka ci tënk yow mën ngaa jàpp ne musée xasaayid yi kon musée yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax sëriñ bi liggéeyam bépp ba mu daj leen ko tax a jóg fexe ba kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yegg fépp kon boo nee musée xasaayid rek neen musée yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais également ñu ñëw nag ci lenn loo xam ne lu spécial la mooy boo nee musée xasaayid rek dafa am ñeent mi la production littéraire mooy wàllum mbind. alors loolu moo waral ñu def fi benn stand spécialisé nii boo ko xoolee aligné lii dafa jëm ci calligraphie maanaam sëriñ bi ni mu daan bindee ak ci lan la daan bindee ak nu mu ko daan bindee lii nga gis nii c'est juste dañ ko def pour préparer waaye di ngeen gis ne boo gisee àlluwa yi rek daf lay wan ne la di nga gis xalima di nga gis daa di nga gis tamit expertise bi sëñ bi daan bindee kon loolu boo ñëwee fii di ngay gis ne fii daf lay won ay jaafare lii day ñëw ci lu ñu tuddee des valeurs artistiques islamiques bu njëkkoon sëriñ bi ku ne xam ne ne léppam alquran la ndax xasaayid yi sax soo ko toppee da nga gis ne la ca ëpp mbootum alquran la waaw loolu moo waral moom da daan defar lu yu mel nii ñu daan ci def kaamilu alquran ngir fonkeel gi nga xamante moo am ci moom. leneen li nga xamante ne moom laa bëggoon a indi expliquer mooy fii c'est un espace multimédia ndax espace multimédia bi lañ ca jublu mooy dañoo bëgg nit ki ñu am une capacité pédagogique rapide et efficiente d'enseigner ndax booy jàngale da ngaa war a seet loo xam ne nit ki ginnaaw nee nañ jot amatul mu mën a jàng ci njàng mu gaaw waaye mu tegu ci yoon loolu moo waral ñu def fii benn espace multimédia. léegi dama leen yóbbu ci foo xam ne ñu ngi ko tuddee espace kuréel multimédia xam naa ne kuréel multimédia moom daaw leen ko dégg fii xam ngeen yéen lii bu ngeen ko gisee fu ngeen ko gis rek yéen gis ngeen kuréel yéen waaw kuréel mooy li ñuy jàngee ndax dañ ne musée bu fekkente ne musée hybride la da ngay fexe mu évoluer dynamique donc du rek ñëw seetaan naa jàll waaye da nga naan nit ñi daanañ dégg sëriñ bi ne day bind ñu gis am mbindam ñu dégg ne mbindam des koy jàng di ko yëkkati loolu waral ñu boole ci espace bi pour que nga xam ne aussi njàng mi dañ ko donc dina am ay prestations fii en internat yoo xamante njàng la mais alors à côté de tout ça ñu dolli ci nag loolu ñu wax multimédia fii bu ngeen ko seetloo salle cinéma multimédia kuréel la li ñu si jublu mooy c'est dynamique nag et interactif dañ ci jublu mooy nit ñi am possibilité ñëw def des commandes mais soo commandé du yem rek ci commandé nga mais mën na dem beaucoup plus loin c'est-à-dire njàng mi ci ban métrique lañ ko jàngee alors njàng mi kañ lañ ko jàng
xasida bii ñuy jàng lan la contexte bi ko sëñ bi bindee fan la woon et quels sont les éléments qui sont autour de la grande histoire de ce xasida donc loolu moom mooy kii bi nii ki mën na ñëw def commande boppam par exemple ici da nga ñëw cliquer mu jox la xasida gi nga mën ko seetaan léegi nag dana am leneen vous allez voir prochainement des écouteurs bluetooth yoo xam ne nit ki day ñëw rek sol kaskam commencé di doxantu mais mi ngi déglu fekk passé na commande am ci li mu bëgg a déglu wala li mu bëgg a jàng wala li mu bëgg a gëstu fii moom ñun la ñuy tuddee espace Sarsara Sarsara nag bu nga ko waxee da ngeen ko dégg ci mbindum sëñ Tuubaa muy wax ne innal lazina ila Sarsara qad qasado ziyarati faaraqu daareeni aw zara daf ci wax ne ñi nga xam ne jóg nañ def seeni jéego maanaam jóge Sénégal ak feneen ñëw Sarsara ca gànnaar ngir ziyaare ma sunu boroom def na ba ñooña seen bàkkaari àddina ak àllaaxira yàlla sunu boroom effacé na ko ziyaare boobu nag mooy da doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am ko ci xasida yi nga xam ne sëñ bi da koo bindee gànnaar ñu mën ko indiwaat ba nit ñi comprendre parce que sëñ bi wàllu mbindam dafa bari ay étape bu nekk am na contexte bu nekk am na benn densité spirituelle bu mu tolloon donc loolu gànnaar daf ci bokkoon moo la wax tey ñu indil leen ko fii asalaamaaleykum wa rahmatullah